أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على العهد الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين إخوة الإرادة والإيمان السلام عليكم ورحمة الله بكر سبحانه وتعالى سن بكم يا سندار إن بن سنت يالله سبحانه وتعالى جلت أفضل الخلق محمد صلى الله عليه وسلم سن yóbbul rajab te di fukki fan ak ñaar ci rajabul fardi mel ni ñu toppee ci jagle bi nga xam ne rajab indil nañu ko te mooy sang bu tedd bi Cheikh Mouhamadul Fadal waxoon nañ ba ci jaayante gi mu jaayante ak Cheikhul Khadim jël la mu amee la mu jaayante woon ci njëgg joxaat ko hadiya sëriñ bi tamit tontu ko fa inna li jawal masalatayn waaw ñaari laaj yooyu am nañ seen tontu mooy fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayun jasaan bi ma kaanu yaxmaloon ay alquran suut sajada te sëriñ bi tontoo ne ko benn bakkan du xam li nga xam ne moom la leen nëbbal ci sedd ngay bët ci ak pay goo xamante ne bii ci say jëf lay ajo say jëf ay pay goo xam ne ni ci jëfi ki jëf-jëf ju rafet ci la pay gi aju kon fay googu mooy jagle yi nga xam ne am na ko ci yenn ci yuñ mën a xam ci lam jaayante lam ci amee mooy jagle yoo xam ne sax moom dafa am na ko ci ay tedd nga ci ay maqaama yu yëkkate ko ci ak mahabba bayna wa bayna naas cofeel goo xamante ne bi amoon na digganteem ak mbindeef yëpp làqaloon ko cofeel googu naka noonu tan moom mu am cofeel googu ci mboolem lu yàlla bind di xettalikaayu jamonoom di jël nit ñi ci lëndëm bi nekk di leen dugal ci ak leer waaye naka noonu di leen fajal seen yitte yi nga xam ne jafe woon nañu am fu ñu ko mën a faje mu taxaw ca yooye ci wax ci jëf ci yéene ba taxoon na lépp lu yàlla bind muy doomu aadama daana ko jublu doonte du jullit doonte du ko aju ci Seexul Xadim waaye daana ko jublu ngir ak yaatoom ngir ak safoog nit ñi waaye ngir jàppale goo xam ne dana ko jàppale ci seeni mbir moo xam lu ñuy génne ci poos di ko def la moo xam lu ñuy sol aw dàll di ko doxi la moo xam lu ñuy woote di ko lijjanti ca kaw la lépp Cheikh Mouhamadou Fadal lu mu daan taxawe la daana wax ne jox ma daana nit daana def loo xamee ne yoon mën na ko caa teg loxo mbaa ay jafe-jafe mën na ko ca am yu bari mu ñëw ci Cheikh Mouhamadou Fadal mu jóg taxaw ca loole ba loola saafaraw waaye jox ma jokkookaay gi ñu jox ko téléphone bi mu woote directement président bi fi nekkoon jamono yooyu ne ko kooku sama njaboot la nangam ak nangam ñu lijjanti loola moo doon lu oyof ci moom te fekk na dundam yëpp mën na caa yàqu loolu daana ko def aw nit te ñooñu sax ay doomi aadama lañ mën nañoo doon ay doomi aadama rek la leen doon wala qad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri moom la daan jëfandikoo la wax mu daan jëfandikoo yàlla moo ne maa teral doomu aadama teraanga jooju moom la xam ba tax na képp koo xamante ne am na yitte ñëw ci moom xoolatul foo bokk xoolatul loo doon xoolatul dal na ci yow lu dul doomu aadama ji mi gis ci yow taxaw ca loole ba loole saafaraw di yar nit ñi ci yarin woo xamante ne bii ci ay xekkama lay doon mbokk nga nettali rek ci nan ñu koy nettalee waa ji lu laaj ca xaram tabaskeem ñu jox ko xar moo xam ne xëy na gënalu ko mu del siwaat seexuloo sama du Fadal xamal ko ne ko dama bëggoon jox ma ci xar yar yi mu ko waaye xar yar yi ñu yar lañ ko fi bayil waay xar yar yi ñu yaroo ko moom waaye muy jàngale boo xam ne xekk maa nga ci biir te moom bu demee dana seetaat boppam ndax kilifa ñëw ci moom mu jox la lam la jox soo dee kuñ defar loolu da nga koy doyloo wala bu fekkee ne kam doyloo na la demal diw jox la lam la jox doo jaaraat ci kilifa gu bokkoon ci yar di ko booleeg ñi nga xamante ne ñoom la liggéeyloo kon loolu yi tamit daana ci ay yare aw nit ci chekk maam waaye tu xajtab yar dur di la yar ci
xar kanamam waaye di ngir di ko fas waaye ci njàngaleem ak jikkoom ji rafet ci ngay dem ba xam ne boo toogatee wax danañu xam ne fu baax nga jóge ku baax la yar ndax comportement bi ngay comporté woo toog ku baax rek boo ko dee def day mujj yàgg mbaax ko kon day law ci yow wala si moom man la yasulu xaabida li rabbihi ila hudahu qaahida suñu loolu la muy digle dana wax naan bu leen da ngeen taqoog ñi nga xam ne ñu jub lañ su ngeen ko dee def ñooñu dañ leen mujj wommat seen jub gi isa ahjabaka xisala amri fakkunu yakun maa yaxjabuka fii nee na jikkoy nit ki bu fekkee da laa yéem nekkal nit ki rek maanaam àndal ak nit ki toog ak moom di dem ak moom di dikk ak moom bu yàggee rek da nga jëfatu ñu ne xanaa kii diw ko yar wala nga waxaat nga ne xanaa kii ci ron diw la yaroo loolu Cheikh Mamadou Fadal amoon na jikko yooyu yu mu ko daan def ci moom ànd ak ay xarbaax yoo xamante ne bi ni mu ko waxee woon ca bay di ko xarqaada gëm amoon lépp loo xamante ne bi taxaw na ci diggam ak sunu borom subhanahu wa taala ñaan ko sunu borom loole da koy dal def ci saas te daawul ñaan lu dul jàmm ndax daana wax maay Sénégal nag lépp nga ci biir kon ka leen di mën a yiir ku yaatu dën la doon koo xam ne ku laabir la doon koo xam ne nit ñi jubug nit ñi rek ko yitteel waaye seen mucc moo ko yitteel ci àdduna seen mucc moo koy yitteel ci àllaaxira daa ngeen ma wax moom nga ne daana wax moom daa nañ ko wax Sëñ Tuubaa nga may bañ waaye tey moom la sama loxo surtout si ku mu séddul ëllëg doon a tàq loolu moom sama del Fadal daana ko wax te loolu da ko jëf ba àgg ca martaba boobu fonk Sëñ Tuubaa lool daw turam sax borom baraag bi la ko daan ndax borom baraag bi loolu moo ko may la moom ci incha allah taala ci ay xikmaam ak ay jagleem yoo xam ne daana ko suñu borom jagleel na ko dañ ci dellusiwaat in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqiya billah assalaamu aleykum wa rahmatullah